Liu Thior foo nekkoon foo làqatu. waaw maa ngi fi nag damaa moom benn blessure bu ndaw rek. waaw. nga dem fan ñu lay wër ci dëkk bi kenn mënu laa gis. non maa ngi fi nag maa ngi sant yàlla bu baax. ci fan nga nekkoon lamb namm na la gën nga ñëw gis Liu Thior wàcc ci li nga xam ne mooy mbabat bi te mbabat baa ngi toj Liu Thior lan la. mais du dara damaa moom benn blessure xam nga moom laa nekkoon di faj quoi. mais nit ñi ne da ngaa génnoon Sénégal. waaw instant moom non génnuma Sénégal maa ngi fi. foo nekkul. waaw maa ngi fi rek laaxatu quoi. Liu Thior nga defee sa 4 combats ba tey kenn gisaatu la Liu Thior war naa mën a bëre waat mais lan la. waaw loolu moom xam nga li ma laaj sax xam nga lu ma bëgg wax la quoi. donc parce que dëgg yàlla ku am 4 combats arène 4 victoire kenn mënatu la bañ quoi. bëgg naa bëre nag quoi mais ñi may jox xam nga ñoo nekkul samay naataangoo quoi su ma soxla ñu jox ma xam nga si gars yi ma bëre ak ñoom man champion laa bëgg a dajal quoi xam nga man champion laa. champion nga bëgg a dajal Liu Thior nga prouvé nga ñëw drapeau chef de l'état prouvé Liu Thior heure bii mu waroon a fekk mu am combat boobu ba léegi mais Liu Thior jékki-jékki rek gisatuñ ko ci paravent lan la teree am combat ñu ngi lay jox ay adversaire nga di ko rejeté lu tax loolu. mais c'est que combat yooyu tamit arrangé wu ma quoi xam nga man doomu dëkk laa Petit Mbao laa juddoo foofu laa yoroo su ma jugee ñëpp a jug xam nga topp sama ginnaaw ñëpp a jug topp sama ginnaaw loolu tamit xam nga su ma wut combat dama wut combat boo xamante ne xam nga jar na xare sama bés yombul daal barke Serigne Touba. sa diggante ak El Hadj Ndiaye Thiatou Aïda bu Joal ñoo ngi ko doon dox fu mu toll. waaw boobu ñu noo ko dox mais après dama see mujjee génnaat quoi. ndax lan nga. na combat yi baaxul gaan. Thiatou Aïda di champion def 5 combats nga def 4. non man kuy ma jox ma bëre bëgg naa bëre mais combat boobu baaxul quoi. Liu Thior moo ngi des resté face wala ba léegi. waaw maa ngi face laay entraînement wee. yaa ngi face. Liu Thior ñan ñooy ay adversaire. mais bëri naa fi ay adversaire. kan ak kan. non bëgg comme de Thiatou Aïda am na combat. non comme ma jox rek ma bëre quoi. bila mais am na tey koo xam ne fa nga teg sa. waaw am na fu ma teg sa waaw Ndiaye Tine rek man ak moom combat la. yow Ndiaye Tine mi fi ñëpp bàyyi. non bilaa combat la. Ndiaye Tine day xeex. man yow xam nga ne yow man champion la gars yi mënuñu ma bañ. xëy na xam nga nekk si ay tolof ay gàllankoor rek mais bilaa fi gars yi toll am nañ yéen a àgg foofu noonu xam nañ ne xam nga mu ngi si ñun am nañ jom bi pare nañ pour àgg foofu bilaahi mais nañ gars yi jox si combat yu baax yi ñu bëre. mais Liu Thior da nga ñëw jóge drapeau chef de l'état nga ne da nga feebar da nga amoon blessure mais li ñuy wax ci drapeau chef de l'état dafa mel ne mu ngi génn ñu jóge ci am blessure yëpp ci drapeau chef de l'état lay commencé. mais dëgg la mais compétition bi moom xam nga noonu la quoi moom ak blessure ñoo ànd quoi effort bi moom mënoo bañ a gaañu moom. kon déwén mun nañoo xaaraat Liu Thior représenté waat. incha allah représenté waat grand jërëjëf.